Saaliw Mbakke Sëriñ Saaliw Mbakke Sëriñ Saaliw Mbakke ba nañu gaaña fi nekkoon jàpp la yaa gëñi di koon yow mi nu may kun fa yakoon gaawe nu ngir sa yërmande sëriñ bi yarunu yorunu bu ñu réew Sëriñ Saaliw yarunu yorunu bu ñu réew ay Mbakke bun doxitam di wërim réew te nu sax ci loo wax nu ne waaw ngir bëgg a am sa yërmande Sëriñ Saaliw Mbakke te nga xam lu yoon wi ba mu weex ñu biti aw te bu ñu xeex te bu ñu yàgg bu ñu jeex ba gis te néegi yërmande te nga fegal nu deegu gaaw ak rekki gëm ak deegu ñaaw te nu sax ci loo wax nu ne waaw ngir bëgg a am sa yërmande te nga yóbbu nu jannatul ula Sëriñ Saaliw yóbbu nu jannatul ula mooy kër ga amul tiis ak balaa te boole no kulal mala mu wan nu gën gi yërmande Sëriñ Saaliw Mbakke yal na nu sax ci yow ba dee Sëriñ Saaliw Mbakke yal na nu sax ci yow ba dee ay Sëriñ Saaliw nga sax ci nun bañ a dee len nu ëdër mëta dee ngir Yàlla sa yërmande Sëriñ Saaliw te nga may nu wërsëg walaal ay Mbakke bandi lo yot loo mën a laal danga defal nu gaañu ku nu laal rëccu ko ngir sa yërmande man de li may ñaan Jalla Jalaaloo ñu dem bayti laay nanu àndandoo ba ca bayti laay